cheikh bi ki neena ndax dina dagan soxna su faatu goor diko sang bo xamni du borom keureum du domam du mahramam alhamdulillah jigen day bu faato jigen moko wara sang wala sude goor mu nek borom keureum wala mu nek domam wala freram waye su yoy yep amul nak fi goor di meuna sang jigen jo xone ak jambour la moy ci necessité jigen ji dal faatu na fo xamne kenn goor bu ko jégué ci lenn nek ko ñepp ay jambour lañ ci mom su boba dañuy wax ne nañ ko sutural manam suñ koy sang ci kaw yéré lañ koy sang té it goor bu fa wéet manam ñaar wala ñett ñoy bokk sék ko diko sang suñ soté lepp bam toy rek ñu dal koy laxas ci cangayam dal di ko yobbu jëbal ko boromam والله تعالى أعلم.